bismillah yàlla bi yawmil xamiisi safar bàyyi la nga jàppoon dal di dem ca màggal ga bàyyi la nga jàppoon dal di dem ca màggal ga képp ku ko def danga tonu kon bu bis ba bàyyi nga jàppoon dal di dem ca màggal ga ko ci def faaw danga tonu bu bis ba tey alxamis la fukki fan yi ak juróom may wax ci firdawsi bi ahmadu moom ku nekk na ngay waaje man de waajoon na ba yónnee xalifa ba abba kon man gañe na ngay waaje waaye man waajoon na ba yónnee xalifa ba kon man gañe na ba mooy Autriche boo ko xamul taxawaay ba day yotuñ jamala mbaa gileen ndax njoolaay ba boo xamul ba mooy Autriche ndox taxawaay ba day yotuñ jamala mbaa gileen ndax njoolaay ba bañ ko yóbbu Sëriñ Muntaxa dafa génn jàkkaarloog moom ni cey Amadu day kenn bañ ko yóbbu Sëriñ Muntaxa dafa génn jàkkaarloog moom ni cey Ahmadu day kenn dëggal kilifa dafay maye kaaraange dëggal kilifa dafay maye kaaraange may sadd ay way ngir jëmam man mi maa ngi yaa dëggal kilifa dafay maye kaaraange may sadd ay way ngir jëmam man maa ngi lu jiitu tey naka jekk lu jiitu tey soppel woon naka jekk yàgg naa ko la xalbana bi yëngale bakku yàgg naa ko la xalbana yi yëngale bakku lu jiitu tey soppel woon naka jekk yàgg naa ko la xalbana yëngale bakku yàgg naa ko laaxal mbanay yëngale bakku ne wan na ci sama way wee jiituun almuntaqa di octogone te moo yor kun moo tax Mudu Karaam moom ñu teel ko yee moo tax Mudu Karaam dañ ko teel yee ba ñuy waajal xalifa bi booba lañ ko yee yow ca njël waajal fajar murid dafay la gën nawaa fi la julli fajar rek moo di la gën wax naa leen dina toppandoo yenn saa yi wàññi daraja da koy yokk yenn saa yi ku ko Bamba dimbale rek lala bul tayi yandu taye wutlu ma xutal te bul bàyyi bu kenn tay ci wutlu baax ngir yootu la gën dakat Xaadim Rasul mooy ki amee la gën assalaamu ala man ittabaal huda